dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéene kay xëy doo tàmbale ko libération bi dikkaat naka ci Sidi Ahmed Mbaye bi nga xamante ni ci dañ koo tegoon loxo ba noppi naka dal di koy libéré sur convocation Sidi Ahmed Mbaye naka ci yéene kay bi ne dal dina avoué maanaam nangu na naka pou bu nga xamante ne ko tegoon naka mu tollu ci 10 millions de francs CFA gannaaw bi mu waxee nag yore na ay clé USB boo xamante ni ci dafa def ay vidéo yu xamante ni ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr lañ ci dal di fekk waaye naka loolee bañ ko tegee loxo xam ne naka amul leen loo xamante ni am na ca la mu bëggoon rek moo di encaissé li nga xamante ni ci moo di xaalis googee lépp nag da ko dal di inventé naka yéene kay bi ne dañ ko placé en garde à vue ni ki dem waaye naka mujjee nañ koo libéré gannaaw bi nga xamante ni ci am na ci ab ndigal boo xamante ni jib na ci ba ñu dal di koy jox naka boobu la yoon naka ñu dal di koy bàyyi ki ñu bàyyeegul kay mooy secrétaire général bu Pastef nag bi nga xamante ni ci moom la ñu placé mandat de dépôt nag ni ki démb juge deuxième cabinet naka moo envoyé Bassirou Diomaye Faye naka ca kaso ga la Seyid naka moom jàppale nag si jamono ji moo nga déposé ab préavis de grève naka ak benn arrêté boo xamante ni ci moo nga ca xaatim nag ay plan d'action la ñu bëgg rek moo di xeex bu fexe rek ba seen naataango boobee di Bassirou Diomaye Faye naka dal dee génn ci kaso gi naka daanaka bëri na ay nit lool mbirum topp kaa naka yéene kaa bi l'observateur ci la xëyaat naka enquête ba la mu ca fësal naka bu police naka jikkaat na bu baax a baax ci ni ne tuuti yooyee Coro Mandela naka yàpp nañ ne naka moo njort naka mooy commentaire bi nga xamante ni moo jëm ci publication yu bëree bëri yi nga xamante ni moo am na bokk na ci kaaw producteur bu Sen TV mag bi nga xamante ni si dañ koo taxé de pervers ak beneen affaire boo xamante ni dafay laal ci mbirum xar fa xuufa Serigne Toka joueur équipe nationale loolu itam évoqué nañ ko ci biir enquête bi commerçante bi nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Bassine moo di Mame Bassine ñaa naka arrêté nañ ko ca Thiès naka ab étudiante tamit bokk na ca ñu teg loxo foofee ca Bambey mbir mi nag moo ngay gën a bëri naka yéenekaay bi naka dikkaat ci Ahmed Mbaye mi nga xamante ni si dal dina avoué nangu ne nag loolee nga xamante ni moom lañ ko doon toppee di wàllum clé USB solo yéenekaay dikkaat ci wàccaay korité gi ak tiitaangi bi nga xamante ni si nan la am naka aviculteur naka ñoom si jamono ji seenu xel yëpp fi dafa jaxasoo ndax grippe aviaire bi nga xamante ni si moo tàmbale rey ganaar yi naka mbarguloo naka directeur service vétérinaire la mu xamle rek moo di saafara dal dina am loolu la ñu bëgg yor yéenekaay dikkaat ci Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni placé nañ ko su mandat dépôt naka kaso fanaan na fa naka guddeem gu njëkk traque des pacifiens continue yéenekaay bi naka ñu ngi jàpp rek pacifique mi dëkk bi mu ngi mel ni lido wax rek ñu daal di laa jàpp yóbbu ca kaso ga naka yéenekaay bi ne nag syndicaliste yi impôt et domaine naka yéeg nañu naka fas yéene jël xeex bi naka jëndal ko seen bopp ngir fexe rek ba seen naataango boobee ñu daal di koy bàyyi libération yéenekaay dikkaat ci leen moo di jafe-jafe yi nga xamante ne primo votant yi am nañ ko ngir bind ci liste électorale filtre avant l'heure yéenekaay bi ne jàpp nañ naka ñoo ngay segg gaaya ndax ñu bëri jàpp nañ naka bu ñuy voté duñu voté ñi nga xamante ñoo fi ne loolee tax nag ñu tax samp ak ndëgg sirax yooyu ngir fexe rek ba jafal jafe indil leen naka ñoom primo votant yooyu bés bi le jour dikkaat ci candidature leaderu réew mi naka Idrissa Seck ci jamono ji waa Benno Yaakaar naka ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme ci jamono ji daanaka naka waa APR ak ses alliés ñoom naka dañoo regretté maanaam rëccu rek ak gàccewu décision bi nga xamante jël na ko te amul benn discussion waxtaan woo xamante ni si am nañ ko ci biir Benno Bokk Yaakaar dafa jar waxtaanam enquête yéenekaay dikkaat ci présidentielle boobee Idi au centre du jeu ndax yéenekaay bi ne bureau naka au devant de la scène naka jàpp leen candidat en 2024 naka Idi noom moo ngay cristallisé débat yëpp nag ndax mooy càq naka Idrissa Seck nee ne ana lan moo tax Benno Bokk Yaakaar di dox ci kaw ay neen ana lan la ñuy tiit ana lan la ñu ragal naka caché dualité Macky ak Sonko loolee la ñu bëgg rek ngir fexe rek bu imposer troisième voie bi nga xamante ni si daanu ko mën a waxtaane su ko defee ñu mën a éliminer Sonko CSE nag si jamono ji ay membre décidé nañu ngir bloqué nag fonctionnement institution boobee yéenekaay bi ne enquête ci la xëyee naka ñu xëyee leneen daka ci présidence du CSE Idrissa Seck naka presque surstatutaire naka jàpp leen Macky Sall poussé à jouer l'arbitre ndax jàpp ni Macky Sall rek moo si mën a àddu ngir mbir moomee mën a jeex nag li jeexagul mooy ployé ak seenu jafe-jafe naka présidence grippe aviaire naka confirmé nañ ko Sénégal ci jamono ji naka moo ngi def moninam di faat ay ganaar boo moytu naka korité gi toos ga du neex te mooy yéenekaay xëy di témoigné ne fi ñu toll nag Idrissa Seck daanaka moo nekk fépp moo bindoon itam fu ne lañ koy fëggee yéenekaay bi naka depuis ba mu génn nag wax waxam ju rëy jooju naka Idrissa Seck moo occupé débat public bi naka ñu bëri jàpp ni naka fi ñu toll nii loolee ab dëgg sirax la boo xamante ni bu ko ku jégi moytul mun na leen indil gàllankoor Sadio Mané ak gàllankoor yi mu am foofee nag ca Bayern tey ji nag la war a relever loolu gannaaw bi ñu war a jàkkaarloo ak City yéenekaay bi ne naka ndax tey ji naka Sadio Mané dina wanewaat am magie ngir rek mu reprendre li nga xamante ni moo di ay droit am foofee naka ca Bayern yéenekaay bi de stade xëy samp ab laaj ne Bayern boobee ndax mun naa renverser City lu mu ci doon lu ne nag ñu bëri ñoo ngi si xaarandi Sadio Mané ngir rek moon gaañi ne duma seen morom maa leen mun foofu nag suñu làmb yéenekaay la ñu koy jeexale niki juróom-ñeenti fan ci weeru sulet bii nag CNG ci la dal dee fixé nag diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux yéenekaay bi ñoom ñaar nag libéré nañ leen ndax booba ak léegi nag amoon date teewoon na leen ficc nag lii risque nag ci Ibrahima Diop Amadou Bakhoum ne na amul leen loo xamante ni si wax na ko ak moom beneen ba combat boo xamante ni yéenekaay bi ne Pakala moo ngi cay àddu nee na Siteu mun na battre ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2 la ma ko daanale nag moom Pakala nee na bàyyi naa làmb déet waaye sëñ bi bul bàyyeegum làmb jaa ngi doog a sàjji ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg